ok mbokk yi yéen ñuy seetaan Tanime TV tey ñu waxoon leen dinañ ñëw fii ci Ndia alhamdulilahi rabbil alamin agsi nañ ci dëkk bi gis ngeen sunu mbokk yi nga xam ne ñoo toog ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi dëkk la boo xamante ni bu yàgg ci taarix la boo xamante ni tey yaakaar naa di ngeen ci am lu leer nañ ñu ngi nii nag toog ak suñu Adama Kane suñu Adama ñu ngi Ndia ginnaaw buñ jaaree Xuru Mbàkke jaar siyaare foofu fépp tey ñu ngi ci pencum Njani lan ngay xamal dëkk ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan lan nga leen di xamal ci dëkk bi lan mooy taarixam. waaw kay Serigne Saliou comme ni ma la ko expliqué woon rek bi ñuy wàcc ci tali bi noonu la demee fii mooy Ndia Ndia nag dëkk la boo xamante ne bii dëkk bu am taarix la bu am solo ndax bu ne maam Ahmadou Binta Kane bu ne soxna Anta Sali Kane soxna Anta Sali Kane waajuram bu jigéen di soxna Binta Seck waajuram bu góor di Masamba Kane soxna Anta Sali Kane nag moo soxna maam Ahmadou Binta Kane ak soxna Guèye Kane ñoo bokk waajuru góor ak waajur bu jigéen soxna Binta Seck fii nag mooy Ndia mooy fi nga xamante ne bii dëkkub soxna Anta Sali Kane ak dëkkub maam Ahmadou Binta Kane soxna Anta Sali Kane biñ ko yóbboo jox ko maam Balla Aysa mu am ca maam Mor Anta Sali Mbàkke ak Xasta Mbàkke ci gàttal pour bañ a lu jiitu loolu sax am na ay kii waaye nag pour ñu gàttal bi nga xamante ne bii yàlla dogal na maam Ahmadou Binta Kane nekk fi maam Anta Sali nekk biñ ko joxee yóbboo foofu ak lañ ko booleel boo soxlaa ñu génne ñu indil la ñu wax la ca jóge gi mu fi jógee nam fa demee la ca aju yëpp ak jógam fa jógewaat ak dellusiwaat bi waaye loo xaj na day gudd. léegi nag bi nga xamante ni yàlla dogal mu nekk foofu am fa Maam Mor Anta Sali Mbàkke ak Xasta Mbàkke yàlla dogalee yàlla dikk ak ab dogalam ak nam fa jógee yooyu yëpp boo soxlaa ñu indil la ko bi mu dellusiwaatee fii fekkaat fii fekk baayam Masamba Kane génne àdduna moom dañ ko daan wax Masamba soxna Guèye Kane mu génn àdduna bi mu génnee àdduna nag mu nekk fii ba yiddaam jeex ñu jox ko benn doomu ndeyam Masamba Xayta Mbay mu am fa soxna Buba Mbay kon boobu maam Ahmadou Binta Kane nekk fii bi nga xamante ne bi Maam Mor Anta Sali bi mu jógee Mbàkke fii la ñëw Ndia ci nijaayam Ahmadou Binta Kane ndax bu fàtte ne moom yaayam ñoo bokk waajur góor ak wu jigéen soxna Binta Seck ak soxna sëñ Masamba Kane wax naa la ko léegi bi nga xamante ne bi ñëw na fii am na ñu ne wax ne am na fii ñetti at bi nga xamante ne bi maam Ahmadou Binta Kane mi ngi fii donga yi xaw a bari fekk ne fi ma la wax noonu ci Xuru Mbàkke expliqué naa la ko fii yëpp suufu su Ndia la woon suufu maam Ahmadou Binta la woon li commencé ba ngay dem ci appuyage wax naa la ko ba ci tali bi lépp amul Xuru Mbàkke li indi Xuru Mbàkke rek laa lay wax nga xam ne amul woon lépp Ndia la woon léegi nag bi ko maam Ahmadou Binta Kane nijaayam dalalee fee ci ginnaaw xur wa nga xamante ne waaw ne ko bu ko soxlaa mu fekk si ko moom itam bu ko soxlaa mu fekk si ko bi nga xamante ni yàlla dogal na sunu maam yi bu naan witti mbuum wax naa la xur wi léegi ne la bu naan witti mbuum ñoom ñoo tuddee Xuru Mbàkke ndax Maam Mor Anta Sali fee la ne xur wi moom la gën a jege soo defee ñu ne bu naan witti mbuum ne dem leen ca xuru waa Mbàkke ña moom moo indi turu Xuru Mbàkke waaye lépp Ndia la woon kon lii mooy cosaan ña Ndia nag dëkk la boo xam ne bu am taarix la dëkkub alquran la dëkkub diine la lu jiitu Maam Mor Anta Sali dëkkub alquran la dëkkub cosaan ndax mag ñu baax ñi dañ daan seet ñu baax ñi ñu daan ñu kii leen ñu daan di weccoo ay njaboot moo tax ñu jëlee maam Ahmad maam fii ndax bul fàtte ne soxna Aysa Kane maam Maharam soxna Aysa Kane ak maam ñoom moom itam ak maam Anta Sali ñoo bokk bu ko defee nag soxna Aysa Kane moom itam fi la jógee yàgg na bi nga xamante ne maam Ahmadou Binta yàlla dogal na ñuy dem di dem ba yàlla dogal maam Mor Anta Sali nekk fee ba ni Maba Jaxu wootee Saalum ñu dem foofa maam Ahmadou Binta comme ni sëriñ sëpp di def rek ñu boole ko ak tubaab yi ci leen ko ñëw ak ngoon di ko fexeel ba yàlla dogal ñu dem bi xëyaatee war a dellusiwaat bi ñu dellusiwaatee fekk muy dem ci xaritam bi sëñ Bayti ci fii ci Bayti soriwul ci la yàlla dogal mu tubaab bi dab ko
ñii nee nañ ci ron Dakar gi lan fekk ñuy waxtaan ñii nee nañ ci jàkka ji bu ñu jullee fajar ba noppi ñii nee nañ bi da koo dab muy seen dëkk ba ñu tubaab yi dab ko daal koy faat foofa donc ngay sëñ Bayti yi génn gis ko daal dem ci sëñ Bayti ne ko ah sa mbokk ma de tubaab yi kii nañ ko mu nar a génn ñoo nar ko te mu ne déedéet Ahmadou Binta du ma gën a gore yi leen ko faate bi nga xamante ni boobu nag la sa dëkk bi gent njaboot yi tasaaroo dëkk bi gent na lu mat fanweer gent na ñaari yoon gent mujj gent na lu mat fanweer at ak juróom wala fanweer at ak ñett ñenn ñi ko wax léegi bi nga xamante ni bi tool yi booba waa caaxo ñi ñoo téewoon tool yi war naa la caaxo ak teen bi maam jaar daan woote daan roote bi nga xamante ni bi loolu am na nag bi maam gàmmu demee maam gàmmu di doomu maam Ahmadou Binta bi nga xamante ni yàlla dogal na mu dem ba xaw a kii daal di ñëwaat bi ñëwee fekk na sax waa caaxo ñu ngi doon wax naan Ahmadou Binta day am na doomam joo xamante ni yàgg dina dellusiwaat ci la maam gàmmu dellusiwaat bi mu dellusiwaatee daal di sancaat dëkk bi moo tax ñu naan kër gàmmu kan yi nga xam ne sancaat na dëkk bi yàlla dogal muy dem di jëli ay doomi baayam ak i doomam ndax moom itam am na ay doomi baay moom maam gàmm moom maam Ahmadou Binta am na ay njaboot yi ñu ci bari bind nañ li soo ñu wax waaye du fi xaj su ko defee daal lii mooy njax lii mooy taarixu njax dëkk bi nag yaatu na am na ay ñoo xamante ni bi ñi ngi Tuuba ñii ñoo fi nekk sëñ Mor Kan mi mooy imam bi sëñ Xabbaan mi mooy chef de village bi waaw bu ko defee sëñ Ousmane Seck mi ak sëñ Omar Kan mi ak sëñ Bàcc Kan mi waaw ak sëñ Mor Xari Kan ñoom ak sëñ Bàcc Kan mi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñoo nekk ci dëkk bi ñoo kii dëkk bi waaw kon daal loolu mooy li nga xamante ne bi mooy kii dëkk bi bu ko defee nag looy laajaat xanaa dëkk bi fii ni mel nii ndax li fi war a nekk lépp ci ay dëkk yu waaye am ndox ak courant ak yoon ak marché ak yooyu yëpp ndax jàpp ne am na fi lu fi amagul loolu fi mën a leeral. waa dëkk bi nag moom bu dee wàllu courant wala chef de village bi waaw kii mooy chef de village bi. waaw bu fekkee chef de village bi moom mën nañu koo leeral moo la ciy gën a kii bu ko defee moom la ñu jox kàddu gi. waaw jox ko bu ko defee mu kii bu ko defee waaw. dëkk bi nag moom am na ndox wax dëgg yàlla waaw am na courant yoon daal moo fi amagul dëkk bi tey boo nu ko doon misaalal ku ci bëgg a ñëw fan la dëkk bi nekk ci ban côté la nekk ci Bawol la wala ci fan ak nan lay def pour ñëw fi ci Bawol la waaw boo jógee fu mel ni Touba nag moom da ngay wàcc Xuru Mbàkke rek boo wàccee Xuru Mbàkke jéggi raay bi rek foo na njakar gàmmu kan rek ñu joxañ la ko dëkk bi ñaata at la amagul loolu nag yoo xam dëgg yàlla sama xam-xam déggu ci waaw moom lan la dëkk bi commune la wala lan la wala département lu mu doon ni du commune de village la rek village la waaw ci fan la bootu moom ci Ngay waaw kon ci région fan la région Diourbel département Mbacké commune Ngay commune Ngay waaw nga ne lan moo fi manqué fi mu toll yoon wi daal xanaa yoon rek yoon rek moo fi manqué ak marché waaye mënoonoo xam ñaata buntu kër moo yeewoo ci fii ci dëkk bi fii fi mu ne nag ñu fi yeewoo taxu leen a bëri toll na ci juróomi buntu kër daal buntu waaw lan mooy seeni activité dëkk bi lan lan gën di liggéey ak lan mooy fii de moom mbay daal wax dëgg yàlla moom mooy seen liggéey mbay ak jàng daal ak jàngale mooy seen ab liggéey am ngeen jiw waxtu yu ñu nekk ci nawet lay jiw weeg yëpp ñëw na waaw jiw wax dëgg yàlla am na waaw état bi joxe na ko waaw état bi joxe na jiw waaw joxe na baax na yan kàddu ngay wax yoo xam ne da nga koy jëmale ci dëkk bi wala nga jëmale ko ci nii dëkk bi moom xanaa sant ak gërëm rek di ñaan yàlla yokk xéewal yi waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah Ndiade comme ni ko sëriñ Adama mais ubbee li ma doon a wax ci taarix bi ci cosaanal nja wax na la ko mbaa boog junj na la ko li des nag bëri na mën na la cee wax lu bëree bëri bismillah cal maanaam moom mën na laa wax lu bëri ci loolu ci wàllu wawu te bu boobaa nja làmboo na ko
junj na la ci li chef de village it wax na la li nga xam ne rek moo fi nekk kon loolu moom amatul lenn luñ ciy teg Njadaala ngi nii dëkk la woon ba léegi bu am taarix dëkk bi rëyoon na lool maanaam boo déggee démb gis ko tey dana wuute lool ba yow miy gan soo ñëwee da nga naan njag ma doon dégg est-ce que njag yi la te loolu lépp li ko waral mooy wooteeb sëriñ bi ca Touba garab yee ngay seen yëpp yu sori yële ci dëkk bi la bokkoon ci côté ndeyjoor côté càmmooñ penku ak sowu waaye gis nga ko tey chef du village nee na la juróomi buntu kër moo fi nekk juróomi buntu kër yooyu sax da cee dollee kawaat gannaaw bi waaye defe naa demoon na ba benn buntu kër gii moo fi desoon te lépp woote bi rek la woon ñu wuy ji woon sëriñ bi waaye nag ñi ngi del siyaat ci seen ab dëkkab bi nu moomaloon seen bopp li fi xewoon junj na la ko mooy mbay ak jàng ak jàngale alquran loolu moom la ko maam yi sañce woon ba léegi it amul beneen métier bu dul boobu bëgg na nag yeneen i métier xëy na ndax àdduna mooy dox waaye fi mu ne nii jamono ji ñu toll la fi maam yi bàyyi woon ba tey moom lan am ci lan jàpp suñu amee lu ci dolleeku it wax dëgg yàlla ñu dolli ko ci waaye fi ne nii moom loolu rek moo fi am ba tey mooy jàng ak jàngale ak dem tool. mën nga nu wax cosaanal njàng alxuraanam ci lan la ak yan ñoo fi génne ci ñoo xam ne mën ngeen leen a tudd ci réew mi. bëri na de bëri na loolu moom bëri na lool ndax wax na ne bi fi maam Ahmadou Binta Kane nekkee am na mag ñoo xam ne wax na ne garab gi goo gisoon ci dëkk bi rek ca roonu garab ga ay donga yi daaraa ko feesoon ndax maanaam bërihaay donga yi ak bërihaay njaboot gi nga xam ne kenn ku ne yaa ngi yor daara ci biir dëkk bi di jàngale alxuraan ay ñu bëree jaar nañ fi mokkale fi alxuraan bay ba ma ne la jataay bi ñu toog ñii nii ba ci kii nga xam ne dëkk bee la dëkk sax kii agsi fi léegi rek fi la jànge alxuraan kii mu àndalit sunu baay la mi ngi dëkk tawagu jege gii doon sunu doonoon sunuy wëlërey baay doon suñu jaama baay ñu daan kalante ba léegi nii mi ngi dëkk ak ñun fii waaye bay ba man la jataay bii toog ñu ne fii ñëpp fii lan dale alxuraan fi lan jànge fi lan xame leen xam buñ doon lim ñi fi jànge ci ñun ñi doon ay gone rek doo wax ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk kilifa yi day moom mbàkke yu bëri ku ñuy wax sëñ Abdoulaye Mbàkke moom sëñ Modou Faty Khary fi la jànge alxuraan sama waajur moo ko yoroon sëriñ Baara Mbàkke rakkam la sëriñ Saliou Mbàkke ñett ñoo ñëpp sëñ Modou Faty Khary leen jur fi leen jànge alxuraan ba mokkal ku ñuy wax Cheikh Bàcc ku ñuy wax Baye Ousmane Kane moo ko yoroon sëñ Cheikh Kaala moom itam Baye Ousmane Kane moo ko yoroon ñoo ñëpp sëti Cheikh Massamba lan ak ñeneen ñoo xamante ne nii buñ teewlu woon loolu buñ ko bindee feek jant yi so mën nañ koy lim te du matal sëñ Tàkku Mbàkke moom sëriñ Mourtala Mbàkke sëñ Ahmadou Mbàkke moom sëriñ Moustapha sëñ Massamba moom itam fi la jànge alquran ak sëriñ Jiidi Mbàkke moom sëriñ Moustapha Massamba sëñ Cheikh Jëmb Falit wax na ne ba Baye Mor Aada nee na waxoon na ne bokkoon nan benn lal sunu waajur muy waajuru bàcc mais loolu wax na ko sam na waaw ñu bëri daal jànge nañ fi alquran ak ñi nga xam ne jaar nañ fi ndax wax nañ ne itam Serigne Touba ca jooje jamono soo ñëwee doon jébbalu si dalay laaj foo nekkoon ndax ak mage ndax booba jamono jàng moo xew jàng booba moo xew nit ki day di jàng ba nekk waxambaane topp njàng mi rek soo jàngee ba ñëw na kon mag ngay doon bu ñëwee ci sëriñ bi di yees di jébbalu daf koy wax foo nekkoon mu ne ko man de damaa nekkoon ci jàng alquran mu ne ko ndax jaar nga njax sama dëkku maam Ahmadou Binta Kane bu ne ko waa da koy jëkk wax sax ne ko ndax alluwa ji mën na su fekkee ne nee na ko mën na mu ne ko ndax jaar nga njax su ne ko déedéet mu ne ko demal nga jaar njax nga mottalee fa sa alluwa su fekkee ne nag moom nee na ko alluwa ja mën na mu ne ko ndax jaar nga njax mu ne ko déedéet mu ne ko demal nga def fa doonte at la ndax nga barkeelu ci alxuraan ja ndax seen alxuraan dafa barkeel loolu it ay mag net li nan ma ko
sëñ Tuubaa daana ko wax ñu daan jébbalu si ci moom pour que rek ñu jaar nja ci alquran ju sell ji fi ne woon ci maamam Ahmadou Binta Kane waaw nga xam ne kon ñu bëree bëri daal soxna Anta Sali lu ko yóbbu mbéy kooku moom dama koy delloo aada ma nga xam ne defoon na ci gëstu moom waaw kon nañ ko laajaat waaw kon ñu ñëwaat ci lii da mel ne yow yaay imaam ji waaw lii jumaa la wala jàkka la lii jàkka la jàkka la jumaa ji mi ngi Xuru Mbàkke moo ñu gaw ba duñ mën a am jumaa jumaa yi waaw jumaa yi waaw jumaa yi Xuru Mbàkke yaa fay jiite maa fay jiite jamono ji ñu toll wax nga dëgg waaw mooy fi waa kër sëñ Bay Jaxate yi ne waaw mooy fi waa kër sëñ Bay Jaxate yaay jóge fii dem di fa jiite maa fay jiite ajjuma sëñ Moustapha Jaxate moo ma ko joxoon ndax jumaa jooju am na jumaa ju ko def nii fa kër sëñ Mor Anta Sali gi waaw moom la ka dëkkoon Ndar defar fa la waaw ma sorong sëñ Mor sorong foofa la daan julee ajjuma booba sëriñ Moodu Jaxatem sëñ Bay Jaxate ñaareelu xalifaam di waajuru xalifa bii fi toog muy sëriñ Abdoulaye Jaxate moo fa daan jiite bi mu wàcceeb liggéey sëñ Abdou jiite na ko ay at ma nekk naibam bi yàlla defee am koo xamante ne nii dafa bëgg a liggéey ci Xuru Mbàkke wax na ne mu ñëw ci sëñ Moustapha Jaxate laaj ab liggéey ci Xuru Mbàkke sëñ Moustapha joxoñ ko fii tey jumaa ji nekk may jiite jàkka la woon te Sëriñ Tuubaa la wax na ne bi mu jógee njaareem te ñëwoon nemmeeku xaat kër sëñ Mor waajuram woowu Anta Sali sëñ Mor Anta Sali daf ne Mbay Jaxate dafay bu tisbaar jotee daf ne Mbay Jaxate ana seen jàkka sëñ Mbay mi nga xam ne moom nit la woon koo xam ne ak ñi mel ne moom ndigalal Sëriñ Tuubaa rek lañ doon déglu mu ne ko ñun da Mbàkke amun jàkka xam naa booba xëy na ndigal la bëggoon sëñ Tuubaa jógee ci kër sëñ Mor Anta Sali gi gim seet si woon waaxu ba tey fii jumaa ji nekk te fekk dara néewu fa woon mu daal di fay julli tisbaar bi mu sëlmalee mu waaxuwaat dellu ca kër googa bi tàkkusaan jotee mu waaxuwaat fekk tubaab yi booba da ngay dañ koo ñaanal intervention mu jógee njaareem ñëw yendu fi kon julli na fi tisbaar ak tàkkusaan bi tàkkusaan jotee mu waaxuwaat fa mu julli woon tisbaar bi mu sëlmalee mu tàggoo dem njaareem ba mu fay laata jóge mu daal di wax sëñ Tuubaa daal di wax sëñ Mbay Jaxate ne ko Mbay Jaxate fii mooy barab bi dégg naa sëñ Mbay daal di rëdd daal ne sëñ Tuubaa fu mu ne mooy barab ba rek mooy barab ba daal di wut ay jëni yet wërale ko fas yéene koo def ab jullikaay te jooju jamono xam nga ne ay jana la ñuy wërale def ko rek barab boo xamante daal buñ bëgg màndargaal di fa jullee ba yàgg ñu sànge ko ba yàgg bi sëñ Moustapha nag kooku laaj ko ndigal wax nañ ne ci la ko barab ne ko barab bee day sëñ Tuubaa moo fa joxe woon ndigal soo ko mënee def jumaa day da nga ci am ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak sëñ Bay Jaxate ñu daal di koy tabax bu gaaw a gaaw kii moom xam na ci dara ak ñii tabax bu gaaw bi mu jébbale moom sëñ Moustapha ban ko jébbale caabi yi ka ko doon liggéey jébbal sëñ Moustapha caabi yi sëñ Moustapha yi dem jébbal ko sëñ Sidi Muxtaar boobu moo fi nekk mu daal di woo sëñ Abdou ne ko gannaaw yaay sama loxo yaay saay tànk dama bëggoon sëñ Mor aw la ci ngay doxal ma yitte yi moom muy jiite jumaa ji nga nekk ci moom yow ngay dox yitte yi te moom mu taxawal ma ci jumaa ji loolu moo waral jumaa ji sëñ Tuubaa ko rëddoon moo ci joxe woon ndigal moom lan ma jox ma koy jiite waaw naa laaj bu mujj bi daara yi ndax ñu ngi dox ba léegi wala daara yi kay mi ngi dox nam doon doxe moom xanaa kàttan li mooy néew rek waaye pas-pas ba mag ñi newoon ba léegi ci la ne ndax ñun ban juddoog léegi génnagun ko sëñ bii ci la nekk waaye dafay jóge fi la nekkoon fi la jànge alxuraan moom sëñ Ahmadou lii mii waaye nag li ma la waxoon ci tuxu bi ci la tuxoo woon dem Touba boo demee daaraam daara ju rëy la fii moom man maa fi nekk jógee guma fi sëñ bee Omar Kan yor na daara ju rëy rakkam Sëriñ Dan Kan moo ko fa nekkal mi ngi fii dellu siyaat na fii di jàngale tey dem tool waaw daara yi moom dara saasiwu ci ñu ngi góorgóorlu suñ képp layel kàttan jërëjëf imaam kon ñu ngi lay sant bu baax macha allah waaw kon mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk si tur ak sa sant di leen siyaare lii yàlla moo ma ci yemale
waaye it ci laa ñuy gone nag réere nañ ma ci nja waaye nja ñi sant kan képp ma fi gën a xeej waaye ku santul kan gunoo maa xeeji nja ndax amoon naa sama rakki waajur yu nekkan fii ci nja gi di fi sëy waaye nja dama fee amoon lu dàq ak bokk muy xarit yoo xam ne duñ war duñ njaaj loolu man mosuma koo xam nja gi nja cosaan la moo caaxo man caaxo mooy sama kër maam caaxo ak nja benn la ñoo jëkk fii moo tax ñu daan gaaru Xuru Mbàkke bi biñ ko defaree dañuy wax nja saam ndax nja ak saam dañoo ëpp nu tur caaxo dëkk bi nag samay wax du ci bari ndax wax ji lii ma ta wax lépp wax nañ ko képp ku ma sa bëgg alxuraan ci àdduna ngay ab mbàkke ngay ab busa ngay ab baay faal ngay koo mën a doon ci àdduna soo ko wutiwul nja da ngay foog ne amoo alxuraan gaañul maami waay ji waa Gede yi ñëw nañ ci ñuy wàcce kaamil yi fii ci pencam ci ëtt Baay Samba Dingiri bii ñu def ak Baay Ousmane mi ay werante ñu ub kaamil bi tàkk ko Baay Ousmane ne leen baat yi ma leen wax bu nekkul ma bàyyi alxuraan waa Gede yi ne ko dangaa jaawale baat yi bañ ubbee kaamil ba loola moo am ñu ne ko yow foo jànge muy leen loola wees na samam njàng ngeen lijjanti ko wees na fii dëkk bii alxuraan na ko sos te du gent ba àddina yi tukki bi gaa yëpp biñ demee may waxtaan ak Mamour Kane dama ko giñal ci maam Cheikh Fall ne ko nja du gent du ma wàlli du ma dara waaye li ma fekkee nja ca sama ngone ba ma màggat nja moom bu fa kenn doon desit nja moom du gent mukk ci àdduna ku tàggi koo nja da nga del si nja ndax li fi mag ñi def du asaar alxuraan nay jëkk alxuraan nay mujj nja alxuraan lañ dunde ba jeex tàkk mboolem ñi fi neen te yor daara mën naa la koo limal waaye loolu jër ko xam naa ne daal li ma lay waxal gone yii bari na ci ñoo xam ne koo joxub kaamil ub ko ubbi ko tiim ko mu yor kaamilu boppam ci dënnam du ci dem wenn araf loolu daal laa leen xam leel jàng bay julli loolu la leen seen maam ñaanal ku ci commerce mën ngaa wëreelu waaye da ngay del si kàlluwa si rek ay jabar lañ nag ñoom ñëpp ay jabar lañ dañuy tere dañuy nax nit loolu lañ doon xam naa ku ñaanal moom te caaxaanuñ wàccuñ la maam ya amoon barki Cheikh Fall sa aajo faju loolu daal lañ xam waaye commerce yi yëpp dañuy nax nit ñi rek waaye kàlluwa si ci la ñuy mujj asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu leen nuyu baax di leen siyaar dëkk bi moom daanaka ñi jiitu wax nañ liy cosaanam ak ñi muy doxe ay nit nañ loo xamante ni daal maanaam yàlla rek moo leen mos a ñor li tax nag maanaam seen ak siiw ak li xew ci jamono néew ci ñoom ñoo ko bëggutoon mosuñu ko sàkku ndax loolu xam nañ ne maanaam dafa mën a yàqab liggéey ci wane sa bopp dafa mën a yàqab liggéey te ñoom yàlla rek lañ soxla woon musuñoo ñoddee ak mbokk di ko wane wala ak ceex naan lii lañ bokk ak sëñ beeg lii lañ bokk ak sëñ bi da kon jamono jii dëkk yi mel na ni dëkk yëpp ndax sëñ bi moom képp ku ko ñuuxu wala nga wane ci sa bopp rek mën ngaa omal ndax loolu ñu bëree bëri ci loolu lañ doxe waaye ñoom dañoo sëñ mbir yëpp doon ko jooyoon ci suñ borom ndax sëñ bi jëm ca dëgg-dëgg itam mbiram loolu rek la woon xëy na li xew ci jamono ji yëpp lu ci wàll si la waaye ca dëgg-dëgg moom ak njabootam yàlla rek mooy seen itte te ñan jox seen xol itam nit yàlla rek lañ loolu moo waral dëkk bi maanaam doxin woowu nag daanaka ba tey moo fi nekk moo sax ci xol yi jamono nag day sensé ba nit ñi ku ci nekk saw doxin am na lu ñuy sensé waaye lay dëgg-dëgg képp koo xam ne cosaanoo nga fi moom jeexital ji mi ngi ci yow donte jamono maanaam mën na laa soppi ci dara ci ni muy doxee ci bëgg àdduna ak yeneen waaye jeexital ji moom mi ngi ci yow ndax sa cosaan loolu yi doo nga ko jëndiwul dara ndax li nga xam ni moo gën a nekk ci seen jikko kenn mu leen a jënd ci dara ku doon ñàkk bay yalwaan nga yoroon ay milliards boo ñëwee mënoo fee soppi nit loolu moom jikko ji loo xamante ni ñun doon na ci suñuy maam la koo amoon ay milliards nga ñëw fii benn boo ñëw nuusi loon du na nuusi su fekkente ne nag da ngaa ñëw te nit ak yàlla moom mën nañoo toxlu ci yow waaye nit ak àdduna moom mu leen a déranger ci dara ndax yàlla lan doyloo
ab yar ak teggin nag moo fi am naka jekk Sëriñ Tuubaa nag ku ko bëggoon te wóolu nañ ko bëgg nañ ko wóolu ko waaye nag wóoloowuñ ko ci doxalinu jamono wii dañ xam li mu bëggoon santaane ko ñu cay def lañ man ci ñu gis ko nag ak ñu jàkk gis fii ab sëriñ ñëw fii ak ñàkk ab sëriñ ñàkk fi ñëw daanaka moom lañ xamale yamal ndax xam na li sëñ bi bëggoon te loolu mooy ndax sëñ bi wax ma ne jege maag sori mooy li ci sama ndigal rek mooy li nga xam ne moo ci am solo yàgg laa la xamoon naka lekk lii mooy sa gëstu lu bokk ci Sëriñ Tuubaa ak lu baax ak lu sell naka jëkk man moom laa la xamee ba ma la xamee ba léegi ci loolu laa la xam maa ngi lay si yoon it ci seen kii yooyu ci say wax yi nga ciy dégg yu demit di la bàyyi xel ci li ngay wax nga xamante ni loolu ñor na la lool daanaka kon damay jégalu rek ndax maanaam dama cee mënutoon ñàkk sànni kàddu ci ndigal rek waaye daanaka amu ci lu may wax waaw kon nag ñu ñaan yàlla suñu borom yàlla dooli xéwal yi rek gën ci boppam rek di gone yi itam ñu ngi góorgóorlu ndax lii nii bu amee tey seen ak góorgóorlu la ak bëgg a dëkkal seen cosaan ak xam li nga xam ne nii moom leen seen i maam bàyyee ñu bëgg koo saytu loolu nag ñu ngi ñaan suñu borom doolu leen kàttan ñu mën koo gën a saytu te gën a dëggal rek ndax ma loolee ñu bàyyi noonu nañ ko ne gën a dëggal say sellal rek lu mën a am ak lu mën a am ci poñetam àdduna bu mu leen saasi mu ko ci àdduna nekku leen fa ngeen nekkoon rek ndax li am solo rek mooy loolu yàlla rek am solo def ngir yàlla bàyyi ngir yàlla loolu rek mooy moo am solo te loolu la fi mag ñi nekkee woon lépp mat na lépp leer na dara manqué wu ci ndax ni sëñ Adama mu ubbee jaar ci chef du village imam leeral ba ci sëñ Ousmane mi kàddu yi dara manqué wu ci suñ bàyyi jaaji nii xanaa dañuy sant rek di ñaan yàlla yéene ji nga xam ne mag ñi amoon nañ ko te ñu am pas-pas fas ko yéene àggale ñu ñaanal ba suñ borom kàtt nañu ko ba lépp loo xam ne mag ñi yéene woon nañ ko ñu àggale leen ko ndax li nga xam ne moom lañ fi bawoon rek ni ko imaam waxe ci loole rek lañ tënku jàng alxuraan ak di ko jàngale ak di bay di dunde loolu ci leen fas yéene nekk ndax ci leen juddu ci lañu yaru ci lañ màgg kon ci lañu fas yéene nekk ba ñu wujj suñ borom xanaa di wax rek ne li sëñ Mor wax ne dem ci tool yi ak nekk ci daara yi waaye xam nga jamono day dox te dëkk bi xaj na robinet yaa ngi fi waaye am na leneen loo xam ne manqué nañ ko lu bokk toog robinet ndax bëgg nañ lu mel ni teen boo xam ne am ndox mu neex lay doon nga xam ne danañ ci man di bay mbayum noor ndax mu mën a suqali ndax bariwaa na ñoo xam ne bëgg nañoo yëngu te suñu amoon lu mel noonu yëngu bi dana gën a yomb ndax ndox mi dafa saf xorom goo xam ne boo ci bëggoon a bay mbayum noor du sotti te fi ne am nañ pas-pasu lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci tax yi ñu di ko def fii ndax chef de la wax na ne marché manqué na fi xam naa ne amut ab marché moom te yell na fi ndax mboolem ñi nga xam ne jóge woon nañ fi suñ borom dogal ñu àndaat ak seenum xel nattaat nañ dëkk bi defaat nañ ko ay parcelle dagg nañ ko ñu ngi koy yoxe ñi ngi defar boo xoolee fii yëpp ñii ngi móol ñii ngi borne ñi am ay tàppaat seng ñi ngi tàppaat di seng ngir fas yéene dellu si waat dëkk bi ngir dundalaat ca dëkk bi itam defar nañ ko ay kayit ba lépp mi ngi ci ay kayit yu leer nañ yoo xam ne yu leer nañ la yu amul sikki sàkk waaw ñuy ñaan yàlla daal yéene ji nga xam ne am nañ ko ci te suñ borom kàttanal ñu bañ eggale ko ci barkeb Serigne Touba ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñoo ngi lay beral nag sa cantu bopp yow sëñ Saliou di la ñaanal yàlla yéene ji nga am itam ci liggéey Serigne bi yàlla na la yàlla kàttanal ba nga àggale ko ci barkeb Serigne bi di la yóbbante nuyoo ci sa xarit ba dégg nga sëñ Samba waaw inshallah ok sëñ Saliou li ma doon wax lépp liñ ci waroon dolliwaat kilifa yi wax nañ ko liñ ciy dolliwaat daal mooy njaagi nii dëkk bu am taarix dëkk boo xamante ne bi yëpp ku nit ku baax ku nekk ci réew mi am nga fi càlla la waaw boo ne Mamor Anta Sali rek ñëpp xam nañ boo ne Mamor Anta Sali képp ku bokk ci Mamor Anta Sali ak noo ci mën a bokkee rek am nga fi wàll képp ku bokk ci Mamor Anta Sali ak noo ci mën a bokke am nga fi wàll boo ne mbaakol képp ku nekk dëkk mbaakol comme ci mën a doon am nga fi ab cër feneen noonu ndax Mamor Anta Sali ab taaw maam Abdoulahi Touré moo ko denc bokk ak soxna Faati Anta bokk ak seen maam Cheikh Anta lépp
ma Abdoulaye Touré mooy wayjur sëñ Mor Fati Touré ak sëñ Balla Touré sëñ Balla Touré moomu mooy sama maam mooy wayjur sama yaay mooy wayjur sëñ Abdoulaye Touré mooy wayjur sa waaj Bàcci Touré kon ba tey Touré googu ba léegi dañuy ñëw fii waaw lii beneen bi ci topp mooy wax naa la ko foo làmb ci réew mi fu baax rek waaw am nga fii xulle nan lañ demee fii waaw xulle maa ngi la koy expliqué wax nii ndax liñ ci bind bari na lool pour bañ jotaay bi kii yooyu xaju ci benn ci tëj sax ndax sëñ Moussa Ka dafa wax ne moom laa lay indil ci wàllu li nga doon laaj léegi sëñ Soxna Anta Sali li ko yóbbu fële mbéy ndax sëñ Moussa Ka dafa wax ne moom moo tënk li ñuy bëgg kii yëpp dafa wax ne seen maam ja Anta Sali kan mooy taaw ba Ahmadou Binta kan rakkam yor taar ba maam Soxna kan topp ca moo doon caat ma ñii ñetti doom ñoo bokk ndey ca maam ma maam Binta Seck moo waree Paal Seck wàcc fa njee jur ñetti ñi bul sikki Anta Sali jur sunu maam Mor Anta mu jur sëñ Tuubaa mu mel ni jant mu jur sëñ Tuubaa mu mel ni jant Ahmadou Binta kan jur maam Gàmmu kan mooy maam Gàmmu kan mi mu jëmam dëkk bi fi jógee maam Samba Dingre moom ko bi mu fi jógee sëñ Mbay kan Baay Mbay Soose kan moom ko ab xalifaam mooy sëñ Ousmane kan waaw moo fi nekk ci doomu maam Samba waaw léegi nag li nga xam ne mooy maam Samba Dingre ak Mariama kan waaw léegi mu ne maam Samba Dingre ak Mariama kan mu ne daaree daan riir fa njax ay kaang lañ waaw mu ne maam Soxna kan mooy nday Samba Tukkulóor teg ci sëriñ Maas Ka raw nay Tukkulóor xaalim la woon mel Qur'aan ak lasraar moo tax mu dem ba joli ba tax faa jàmbaar doomam yaa nga foofu ñëpp mu doonu seen baay yàlla nañu faw ko baay ya ak seen nijaay ya ma wax la yaayi Binta Seck ak seen maam ma nga bawoo Paal dikk nja di bañ araam nee nañu Soxna Lawbe Fall mooy yaayam ma nga bawoo Mbampana Fall kër baayam sëriñ Mahwa Fall mu mag ma mooy baayam xaalim la woon moo raw Bawal ak Saalum maam Lobe Fall maam Ngoone Fay mooy yaayam ma nga bawoo wookaan di sëy ngir taaram moo tax ba koo lim càllalay ay maamam mu dem ci tubkat yi xasal falaayam njool màkk sax boo ko limee ba àddinaan doo sañu weesu foofu bu jël caax ay dégg mu ne maam Binta Seck xayta Seck ay rakkam sëriñ ku ñuy wax sëñ Ibra Seck mooy seen way juru góor maam Binta Seck xayta Seck ay rakkam ñoo bokk nday ak baay sëtam yi ñoo gëm maam xayta Seck jur ma Samba xayta Mbay ca mbayeen dimb di góor gu mën a bay moo tax ba maam Balla maam Mor Anta Sali bi mu jógee Mbàkke ca maam Balla bi mu ñëwee fii ñu jox ko maam Masamba xayta doom maam seen ñaari nday Binta Seck ak xayta Seck ñoo bokk way jur ak góor ak jigéen moo tax ñu jox ko maam Masamba xayta mi mu jëli waaw mu ne mooy bàyyi sunu maam Booba Mbay fa mbayeen mbay mooy nday Soxna Atta Xule nii leen ciy Soxna Atta Xule moo jur sëñ moo jur sëñ si Atta moom Mamar Jaara kon loolu leer na waaw kon xam naa ñu daal di tëj Soxna Booba Mbay moom moo bokk ak Mamar Anta Sali ndey te bokkuñu baay jërëjëf kon lii mooy dëkk bi bëri na nag ay ñu fi jóge dem ci ay kilifa am maam Samba Dingre mi ñuy wax soxna Màggat Kan sëñ Modou Xabaan moom dendee mi moom lañ ko joxoon maam ca sëñ Taala Mbàkke sëñ Murtala soxna Say Saaxo moom itam surtout maa iham bind la ñu jox ko sëñ Sidiya Mbàkke muy doomu sëñ Baara Xuré ji moom Mamor Jaara sëñ Abdoulaye Mbàkke it sëñ soxna Xujja Kan te moom lañ ko joxoon moom itam mooy sëñ Abdoulaye xam sëñ Mor Faar xëy fi la jàngee ba mokkal sama waajur yëkkati ko jox ko sëñ Abdoulaye jox ko jox soxna Xujja mu am ca soxna Maam Faati Mbàkke soxna sëñ Modu Mbàkke kon lii mooy njax dëkk bi nag rëy na ndax am na ay kilifa yoo xamante ne bii ndax at mu jot daan fi daje ñaari yoon mun tabaskee ba ca gannaaw suba sa am na tour de fin buñ fiy def ci janvier bi am na ñaan goo xam ne nii dañ koy jagleel mag ñi yëpp ak jullit yàlla yëpp nga xamante ne bii am na ci kilifa yi nag ndax buñ ci tuddee Serigne Mamour Kan ak sëñ Alaaji Kan ak Serigne Lamine Kan muy
magu sëñ kii di chef de village bi ak sëñ Aliou Kane mi nga xamante ni taxawaay bi nga xam ne moom taxaw ci kayitu dëkk bi jàmbaar la ci loolu moom kër gale ñu tudd sëñ Cheikhouna Kane di doom ci maam Samba Tukuloo di sëtu maam Ahmadou Binta moom itam tudd ci it sëñ Ousmane Kane mi may wax nii moo xam ne moo fi wutu maam Samba Dingare ak sëñ Mor Kane mi ak sëñ Aliou Kane ak sëriñ Lamine li ak sëriñ Muudu li muy mag yi sëñ bi ba tey Mirina Caaxoo ngi nii Mirina Caaxoo ku ñuy wax sëriñ Caaxoo mi nga xam ne moo sañtoon Mirina Caaxoo moom mooy way juru moo bokk soxna Marème Jee Saaxo soxna Marème Jee Saaxo mooy way juru sëñ Mor Kane sëñ Makan Kane mooy way juróom sëñ Makan Kane Ahmadou Binta Kane mooy way juróom mu bokk ak maam Gam mi ak ñeneen ñu bokkal ñëpp wax sëñ Mor Kane ak ñi bokkal baay ñëpp du xaj ci jataay bi waaye lépp buñ ne sëriñ Mor Lo mi nga xamante ne bii mooy ki la doon wax fii ci Xuru Mbàkke moom itam moog sëñ Ibrahima Lo ñoom itam ci sët yi lañ bokk ndax lu tax ñoom ak sëñ Mor Kane mi nga xamante ne bii Makan moo ko jur Makan Ahmadou Binta Kane ko jur sëñ Mor Lo moom itam moom la sëñ Tuubaa doon wax ci asadu anna Muhammadan di ko kii ci asadu anna Muhammadan bi tàkkusaan jotee mu nekk liqaamaan na liqaamaan waaw kon daal lii mooy cosaanul dëkk bi kilifa yi nag am na ci ñoo xam ñu bari nekkuñu fi comme ni ma ko limee ku ma ci fàtte it ngeen fàttali ma ko ñoom ñëpp ñu ngi ci àll waaye seen xel yëpp ñu ngi ci dëkk bi nga xamante ne chaque année ñu dajee fi ñaari yoon kon daal lii nga xamante ne daal lii daal mooy Nja fii mooy Nja dëkk bu am taarix bu ne soxna Anta Sali Kane ma Ahmadou Binta Kane soxna Géey Kane rek dafa doy sëkk ci ne dëkk bu am taarix ak ni bu dee alquran na wax nañ la ko ñu fi mokkal alquran kenn xamul tool xale bu fi juddoo loo yéex lu mu gàtt da nga tal alquran boo ko mënee mokkal dañ ko mokkal ñii bind nañ ko ñii miin ko bala ngaa dem fenn daara yi nag bari nañ waaw daara yi bari nañ lool daara yi bépp daara ba fi nekkoon rek sët yor na daara moo xam Touba gi la moo xam Dakar la moo xam njag yi la moo xam fu mu mën a doon kon daal lii daal sëñ Saliou moom mooy njag sama jukki bii nag moom bëggoon naa koo kii lool waaye xam naa ne li ci nekk moom ci taarixu sëkki moom am na solo lool waaye xaj na waxtu bi fi kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñi nga xamante ñoo nekk ci dëkk bi wax dëgg yàlla dëkk bi demee ba kii nii ba nit ñi ñëwaat grâce à ñoom ndax ñoo fi nekkoon wax dëgg yàlla ak dëkkandoo yi wax dëgg yàlla macha allah daal jërëjëf kon ñu ñaan ginnaaw bu nu sante bu baax a baax lii leen jël si woon Nja yaakaar naa ne dégg ngeen fi lu bare imam bi toog na chef du village bi tamit mi ngi nii teew ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la fi dëkkandoor rek ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ba ci dëkk yi nga xam ne dëkk la yoo xamante ku ci nekk xam na ne Touba mëdd na dëkk yu bari li ngeen am ak néew sax wax dëgg yàlla lu rafet la ndax bari na dëkk yoo xamante ni Touba mëdd na leen ba kiit waaye nag yéen a ngi ñëwaat di kiyaat ndax taal bi fi woon li sama baay bi wax ne Nja moom du gent mukk am na ko pour demee mbiy Mbampane loolu la waa Mbiy wax ne sëñ Saliou de leen wax ne bu ngeen demoon ba dëkk bi nar a gent sax dinaa wut ñu fi ñëw nekk si kon nag tey wane rek la fa nekk ci ay tawféex kon ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm sëñ bi imaam ñu def ñaan bokk ñu def ñaan bismillah ñu tàllal